gis ngeen li xew duñ ko netti kenn xala bu ndaw buy daan dolem Sidi Diop la fachérie de la balier ñaar fi quatre ak juroom ñaar 27 ans di daan dolem yalla dogal man Omaro may bayam ma japp ci loxom indi ko ci jëm joju nga xamne moy Makhtar Diop Subatel djel ko denk ko Souleymane Awalay mi muy label Subatel group waye dik mi di managerum staff baangi ni mafia baangi ni ñepp ngi ci ginaaw ñew nañu nak yaq nañu suñu soir Omaro Sénégal la Omaro adina la lolou kenn warantew ko waye Omaro bu adina soxla Omaro Subatel ko mom na leer ni midi Makhtar Diop Subatel duma ko foyé Makhtar Diop Subatel kuko laal ma Makhtar Diop Subatel kuko bëgg ray di nga ñew taxaw man lek ma bama res nga do koy ray kon ni ñepp xamne li ñu def tay Subatel def ko Sidi Diop metti na ma ba ci kanamu yalla tan ak lepton fayton ci ko def xamna ñi ko def xamna nu ñongi almadi du jouer ñongi almadi du jouer fanone di football ñun fa ak fanone di football sorante wul matul 1 km yek na lu lepp xamna lu xew legi nak wax gi du bari comme li nak moy showbiz mbir mi ti mbax mbax la ale bo gis amna lu tour ñew nañu dor ay pompe à gaz yak suñu soirée ñom nam nu xaar dama ne wax day leer dama ne ñom ñew nañu ci suñu soirée dor fa ay pompe à gaz yak suñu soirée ñom nam nu xaar kon nak du diiné du l'islam du jaamu yalla du tarixa showbiz la ale bo gis amna lu tour ta nañu xamni tambalé ci Omaro ak ndaw ñi ko top tay na ci ginnaw Sidi Diop ak Makhtar Diop Subatel ibrana du bastum paranalu pour joxe bakken ngir Subatel jëm ci kanam kon wax ni jeex na wassalam dagal. Nice.